هبا بذكره وهو ليا أنا رديد وعني رادي بلا مكاره ولا أمرادي رد لغيري جهدي شيطانا من طيب الممر والأوتانا فر لغيري جهدي لعين يسوقه لخيرنا المعين هديتي من الإله والنبي كليتي صفت وصفت لبي توفيق هادي القاد والإلهام قد طيالي مال بهام بدت لي اليوم برب الغيب أعاذني ممن خلوا وخيب لا يتوجه لنحوي متعب عني مخت مكاره وتعب سعادتي بغير محو كتبت وكوني العبد الخديم قد ثبت شكر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير من ظنني غير قديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى أخدمه إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنى من ظن أنه يكون أبدا مرضيه بما كخدمتي بدا فغر والدلال والإدلال ينقاد لي منه به الخلال مداد قبل لدى برودي مدحا وناء مثله كل ودي مداد مدى لدى ما ينبى مع عيوبي وكفى ذنبا مداد عند أناس قلوى مدحا كفاني العداء والبلوى مني إلي خدمة قد لازمت روضته إلى القيام عظمت ردي عني سبته الجيلاني علي رضوان الذي أعلاني رضي عني سبته أبو الحسن علي رضوان يخلد الحسن رضي عني سبته تيجاني علي رضوان مبيد الجاني رضي عني الخلفاء الأربعة أسرد المقربين المتبعة من لم يكن عني يرضى فالكريم رضي عني رضا ليس يريم جزى الإله المصطفى خير جزاء أما تقبل ووعدا أنجزا صلاة من كرم ويلقاني على الذي دون المراء القاني سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. di fas yéene sant suñu gan yi tedd yi nga xamante ni ñoom ñoo jóge Touba te Xidmatul Rawda di organiser forum bi ci seen ndigal di leen jàppale ci liggéey bi nga xamante ni moom la sëñ Saliou Mbacke teg seen loxo ci jumaay Touba yi kilifa yi fi teew jóge Touba Mbacke sëñ Fallou Mbacke moo jiite délégation sëñ Fallou ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar di ko ñaanal mu yàgg loolu ne am nañ leen ñoom ànd bokkal liggéey bi yëpp moom ak sëñ Abdou Lahad Dieng ñu ngi fi tamit teew ci jotaay bi sëñ Amdi Moustapha Mbaye mi ngi ci jotaay bi incha allah sëñ Mokhtar Kane mi ngi ci jotaay bi sëñ Amdi Moustapha Mbacke mi ngi ci jotaay bi sëriñ Dame Mbacke noonu ak sëriñ Abdou Bousso sëriñ Modou Mbacke it mi ngi ba tey ci jotaay bi sëriñ Saliou Mbacke noonu sëñ Saliou Sam tamit mi ngi ci délégation bi sëriñ Falilou Astou Ndiaye moom it mi ngi ci délégation bi sëñ Moustapha Diallo mi ngi ci jotaay ba tey ànd ak délégation bi sëriñ Ibrahima Fall mi ngi ci délégation bi ba tey sëriñ Falilou Fall mi ngi ci délégation bi pëli sëriñ Abdou Samad Loum mi ngi ci délégation bi sëriñ Abibou Ndiaye mi ngi ci délégation bi
Serigne Falilou Samb mi ngi ci délégation Mahmoud Ndiaye Mbeng moom it mi ngi ci délégation incha allah ko defee Xidmatu Rawdu mi ngi ànd ak liggéey bi ak daayira yi nga xamante ne ñoom la àndal ci liggéey bi ñuy liggéey ci jàppale Muxaddamatul Xidma ci jumaay Tuubaa Muxaddamatul Xidma Xidmatu Rawdu ci jëwriñ Balla Diouf mi ngi nii teew sama wet nga xam ne moom mooy jëwriñu Muxaddamatul Xidma Muxaddamatul Xidma yëmbal tamit teew nañ fi ànd ak sëñ Góora Sow moom it ak ñi mu àndal laatul xat yi bu Baye Assane Diagne moom it mi ngi fi teew ànd ak délégation bu am solo Safinatul Amaan ñoom it teew nañ ci seen jëwriñ Modou Gueye mi ngi fi Wakaana Xan Masamba Diop mi ngi fi moom it ànd ak délégation Fatul Xafaar ñoom it mi ngi fi teew ànd ak Alaaj Seck Ibrahima Kamara ak délégation bu am solo macha allah ak ñoom Adama ñoom ñëpp ñu ngi fi teew Lamp Fall sécurité ñoom it ñu ngi fi seen jëwriñ Cheikh Thiaw mi ngi fi teew Xidma bu Masaalikul Jinaan ñu ngi fi teew seen jëwriñ Abdou Dieng mi ngi fi ànd ak délégation bu am solo Xidma Hygiène Propre Dakar ñoom it ñu ngi fi teew ànd ak seen jëwriñ Bamba Silla Muxaddamatul Xidma Louga ñoom it ñi ngi fi teew ànd ak suñ xaarim tey si nga xam ni moom liggéeyam ci jumaa ji kenn du ko lam-lame kenn du ko wër kenn ku ne teg nga sa bët Muxaddamatul Xidma Mbuur ñoom it ñi ngi fi teew ànd ak seen jëwriñ di Ababacar Ngaw am na yeneen daayira yoo xam te ni bokk nañ ci liggéey bi waaye suñu borom dafa dogal ñu am ay ngànt moo tax teew ñu incha allah ñu wéyale liggéey bi ma jox jëriñ Balla Diouf mu nuyoo mbooloo mi dalal leen incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñu ngi sant yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal xalifatul aam di muride Sëriñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal mu yàgg fi lool tëwér ba naal gi mu naalal Sëriñ Tuubaa yàlla koy gas sagoom ba naal yee naam noonu ci tegaatee sëñ am ni Moodu Mbenda Faal yàlla na fi yàgg lool tëwér ba naal gi mu naalal maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na ko yàggal sa kaw mu naan yéen maam noonu la ñu tegal rek seen Cheikh Aliou Dieng yàlla na fi yàgg loolu ba wér ba naal gi mu naalal maam Cheikh Issa Dieng yàlla na ko yàggal sa kaw ba naan yéen maam ñu ngi ñaanal seen affaire Bousso di jëwriñ mu xam ne maa ko xeet di ko ñaanal yàlla na ko di ñaanal Sëriñ Fallu Tuuba moom it kilifa jataay bi ñu toog di ko ñaanal mu yàgg lool tëdd ba liggéey maamam bi mu defe ko sa bopp ba defe ko bi ko bëgg Sëriñ Fallu Tuuba bi toog nañ jàpp ni mooy sëriñ ci suñu biir lii nga xam ne ñu ngi koy def ci sababam ci xelam la jóge ànd ko ak ci rakkab ak ci magam ak ci daayira bi moo xam maa ko xidma ba lii ñuy def muy fukki daayira ak ñett ren amal na daayira bu ñu doolee waat muy fukki daayira ak ñeent liggéey bi nag sabab lenn kott muy ab message boo xam ne moom lañu véhiculé message boo xam ne moom lañu bëgg a dugal ci bopp doomu aadama képp kuy jullit tëddee muy message bi dara lu ko bokk ñi nga xam ne ñoo nekk ci jumaa ji di liggéeyal Sëriñ Tuubaa
ànd ak Moukhaddamatoul Khidma liggéey bii ci ndigalam muy fukki daayira ñeent yooyu ñoo fas yéene tànn ci ab daayira bi ñu tànn muy Xidmatu Raw moo organisé lii tey fii ci Thiès muy wàccaay màggal Tuuba di orma sabab bi nag du leen ludul teggi ni ak ndigal ak tere at bu jot day am ab daayira bu ko organisé am na ci at woo xam ni Masaalikul Jinaan Xidma moo ko organisé am na ci at woo xam ni Masaalikul Jinaan Moukhaddamatoul Khidma Louga Xaadim Taysir moo ko organisé am na ci at boo xam ne Moukhaddamatoul Khidma Eaux et Forêts ñoo ko organisé ren nag kan moo ko organisé muy Xidmatu Rawda lañ jox ndigal bi di santaat yàlla bu baax ñu taataan kàddu yi nga xam ni Moukhaddamatoul Khidma dinañ ko fi wax képp ku dem mën koo yóbbaale ci sa njaboot xam ni màggal boo koy waaj danga koy waajal sa kër ci say njaboot ci xol ci dal ci teggin xam ne Moukhaddamatoul Khidma dinañ waxe message yooyu ñu déglu leen ci bu baax a baax xam ne moo waral sababu jataay bi muy orma gi Sëñ Muntaxa wax ci Touba nañ ko jox Baay Faal yi orma googu moom la Moukhaddamatoul Khidma bëgg a waxee ci jumaa ji ndigal yi ak tere yi di santaat tamit kilifa diine yi nga xam ne ñoo fi nekk ki ci njëkk muy Sëriñ Bamba Touré bu Sëriñ Saliou Touré bi ñu jotee ndigal li lañ dem ci moom munuñu na ngeen jàpp ni lii de man mii la waroon ndokk yàlla la ngeen ma ko defalee ñu ni Sëriñ Bamba Touré lépp joxaat nañ la ko munuñu lépp delluwaat nañ la ndax am na ci loo xam ne joxoñ boo gis tegtal seen cër looloo waral sax ñu ciy nap na bi ba bis bi mel nii sëñ Abdou Lahad Touré moo fi teewal sëñ Bamba Touré di santaat sëñ Seex Ngunda Faal dem nañ fa wax ko bis bi ak sababu bis bi mu ni ormade foo leen ko tuddee ñun ñi ngeen ci jàppale waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci la ñu tegtal nii nañ dem looyeen ñu ngi nii toog waa kër sëñ Bambay Lo ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di nuyu xalifa bu baax a baax di nuyu ki fi nekkal Cheikh Ablaye Yaqin Aydara soxna Saybata ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax dem nañ fa mu ñaan ci bis bi di nuyu délégation bi nga xam ne ñoo nekk Thiès di ko commencé gouverneur de région de Thiès jàpp na ci bis bi ñu ngi koy ñaan suñu borom guddal fanam te yokk ay xéwalam ki ci toppaat sous préfet bi ñu ñëwee wax ko bis dafa ñëw defal ñu lettre boo xam ni fépp fu ko mën a yóbbu lépp day yomb muy lettre boo xam ni muy lettre de circulaire boo xam ne fépp fu ñu dem lépp day nooy ñu koy sant bu baax di ko gërëm maire de Thiès de ville Babacar Diop ñu ngi koy siyaar bu baax a baax gis nañ fi ay xéwalam yegsi na gis nañu ay ndawam yegsi nañu ñu ngi koy siyaare bu baax a baax maire de Djidé ñu ngi koy siyaare bu baax a baax def na fi ay xéwal ñu ngi koy ñaanal ak mbooloo mi mu àndal Fat Seck Diouf nekk adjoint ñu ngi koy siyaare bu baax a baax ak ñi mu àndal ku lim doo matal di siyaare tamit délégation bu jógee marché central ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di siyaare tamit Touba ca kanam ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax gis nañ seen taxawaay ci bis bi di siyaare kenn ci ñun mooy Mouhamed Nassi Dieng bis bi bu mu ko déggee ba léegi mu ngi ci jàpp ba tey jii nekk di siyaare tamit Talla Sylla jaar na fi léegi maanaam salle bii nga xam ne jox nañu ko ngir sëñ Touba def na ci ay jéego yoo xam ne jéego yu mat sëkk diggante taalibe ak morom ko ñu koy sant di ko gërëm di sant mbooloo taalibe sëriñ Touba yi nga xam ne ñoo nekk Thiès te gis nañu seen yéene ak feeñal ngeen seen cofeel ci daayira bii di Moukhaddamatoul Khidma war a ñëw toog taataan kàddu yi nga xam ni jóge na Touba te ñu am ci ndigal ci sëñ Mountakha Mbacké am ci ndigal sëñ Afia Bousso te sëñ Fallou war koo waxe kon ñu ngi siyaar directeur université di ko siyaar bu baax a baax xam ne salle bii ñu toog ci ay loxoom lu nekk bu ko neexoon du ñu ko jox mais joxewuñ ko lenn dañu ko joxe ngir sëriñ kon boog ku lim doo matal di siyaar tamit mbooloo Xidmatu Rawda ñu ngi nii toog bu ma nee jëwriñ Babacar Sarr
Ousmane Ly Modou Ndiaye ak Ibrahima Fall ak Sidi Bara day mel ni lim naa ñëpp Lam Fall soxna yi bu ma nee soxna Soxna ñëpp ak jëriñu liggéey bi bu ma ko waxee soxna Soxna ñëpp rek day mel ni lim naa ñëpp ak soxna Aram Diop soxna Fadda ak jëriñu liggéey bi di ko siyaar bu baax a baax di siyaar Lam Fall mi nga xam ne moo nekkoon waaj di ko siyaar bu baax di seen liggéey bu baax a baax a baax a baax di jëwriñu damay beral nuyoo jëwriñu liggéey bi jëwriñu soxna yi muy day soxna jaay soxna yi bu ñu demee ba mën li dimbawoon mbooloo fépp foo xam ne lu baax tegtal na ko soxna yi yar na leen di teggin ak maam ak liggéey yàlla kon day soxna jëwriñu jigéen maa ngi jël nuyoo bi teg soxna nga tegal ko mbooloo jigéen yi nekk ci xel kon maa ngi daanaka bi ba jotaat micro bi amin arrahmani rrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala ddallin bismillahi rrahmani rrahim احفظ لوجهك الكريم كل من حفظت الأبيات في كل زمن ليستجب ربي ووجه في العلن وسر إبليس لغيري بولم لك فؤادي يا إلهي يطمعا وكل من قصد غيرك فأن احفظ إلهي ظاهري وما بطن من المفاسد وصف للعدم هب لي دخولا في حماك ذا أمن في الحال والمآل مالك الزمن wajal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi sant yàlla bu baax yàlla mi nga xamante ne ci yërmandeem ak mbaaxam la ñu baaxee Sëñ Tuubaa mu baax mi nga xam ne mooy xéewal gi gën a rëy jim ñu jox loolu ameel nañ ko ci ak cant ak njukkal loo xamante ne saa yu ñu xëyee dawal ci dara yàlla nañ ci yàgg dawal te ñuy taw feexal bañ a génn ca loola di yëkkati ay nuyoo di ko toftal ci nuyoo yi Cheikh Abdou Lahad Diatara mi nga xamante ne mooy séddale kàddu gi ci ni mu ubbee jotaay bi ci jiital ci nuyoo yi kilifa ak murid yëpp mooy Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xamante ne mooy kilifa ak murid yëpp ci wàll yëpp di ñaan yàlla suñu borom mi nga xamante ne dara taw te ci lépp ci loxoom la nekk mu def dundam gi muy kéemtaan ci dund gu doomu aadama masa dund ci kaw suuf ci yàggal ko fi lool ba mu jéggi am xel wéral ko lool ba mu yéem ñëpp loolu yàlla mën na ko yàlla na ko def te ñu ànd ak moom liggéeyu Sëñ Tuubaa bi te sëriñ bi gërëm ko naka noonu di ziyaara ka nuyu Cheikh Mouhamadul Fadilu Mbacké Cheikh Touba mi nga xamante ne moom mooy kilifa jotaay bii ñu nekk mu ànd ak mbokk yi nga xamante ne ñoom la àndal ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bu rëy bii nga xamante ne ci liggéey yi mu dénkaaneel boppam ci la bokk te wax yu rëy yoo xamante ne murid bu nekk bu la yàlla taw feexale nga bokk ca liggéey booba war ngaa sant yàlla bu baax naka noonu di nuyu mboolem mbokk yi nga xamante ne ñoom la ñu fekk si fii ak ñi nga xamante ne ñoo fekk si waa ñoom Sëñ Balla ñi nga xamante ne ñoom ñoo organisé tey lëkkaloo bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi koy lëkkaloo ak yeneen i mbooloo ngir luy sontal liggéeyu Sëñ Tuubaa bañ leen dénk fële ca jumaa yi Sëñ Tuubaa ji ca Tuubaa di ziyaara mboolem kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir Thiès Cheikh Ahmadul Khadim Touré mi nga xamante ne moom mooy xalifa Sëñ Saliou Touré te nekkal fi sëriñ bi ñu ngi koy ziyaar di ziyaar bokk taalibe yi nga xamante ne yépp ñoo ànd ak moom liggéey bi Sëñ Ibrahima Gueye yëkkati na léegi ay xasida jàng na ko fi léegi moom itam di sunu
wëllare di magum taalibe moom itam ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara ndax moom ci ñi moom Cees la bokk ci bunt yi nga xamante ne bunti murit yi Cees yi ci la bokk maa ngi koy ziyaara bu baax a baax moom itam di ko wax ne ko ñu ngi tub ñàkk yëglu gi ndax moom ci alkaati yi la bokk boo yëgluwul rek day kii ni ko Sëñ Blaat waxee léegi incha allah dañoo bëggoon fàttalante ci lu jëm ci ñetti tomb mooy li ñuy def normalement ça devrait être une séance de travail boo xamante ne ñi mu gën a concerné rek ñoom ñoo koy def su boobaa ay orientation rek la laaj ndax day fekk formation yi jiitu woon na ko ba pare ndax li ñu def dëgg-dëgg mooy nu ñu def ba liggéey bi ñu sant ñu fexe ba loola ñu matali ko nañ ko bëggee loola séance de travail lañ koy tuddee donc mënoon naa ba ñu nekk forum mais fi toll nii forum mooy loo xamante ne dañuy ñëw di indi ay idée ak di joxe ay argument ci li ñu def ak di ko cëslaayal di ko laytaayal lu tax ñu koy def ak lan lañ ciy xaar loolu tamit jàpp naa ne génnul cadre bi mu waroon nekk génn ndax kuy def lu nekk len nit ki lu muy def war naa xam li muy def lu mu doon war naa xam nan la koy defee war naa xam lan la ci xaar wala lan moo ci war a juddoo loolu nit ku ànd ak am xelam di jëfandikoo xelam la muy def lenn lu muy dugg lu nekk yett yi war na ko caa xam bala mu caa nekk ku nekk ci mbir te xamu ci ñett yi kooku ku ñàkk fayda la te am murit daa war a am fulla am fayda lu mu nekk mu xam lu mu doon xam la ko ca bàyyi ak lam ca war a def fa mu ca war a yem mu yem ko ca bu ko defee lam ca war a séentu mu mën ko caa am te mooy njariñ la nga xamante ne mooy ngërëmal Sëñ Tuubaa la mu cee xaar ndax murit moom ngërëmal Sëñ Tuubaa dong la war a yittewoo moo war nekk yitteem murit bu dëggal ngërëmal Sëñ Tuubaa la war a yittewoo ngërëmal Sëñ Tuubaa mooy ngërëmal yàlla idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmani xaytu qasada murit du bëgg lu dul ngërëmal yàlla fu mu mën a jublu li ñu fi dajale mooy waajal màggal événement la ab xew-xew la buy am boo xamante ne adduna bi yépp dimension bi mu yor léegi mooy adduna bi yépp ñoo bokk xam xew-xew bi nga xam ne mooy xew-xew màggal kon loola ña nga xamante ne dañ caa doon dara ci adduna bi war a jug di ñëw ca barab ya nga xamante ne dara lañ fa ñoom ci wàllu organisation xew-xew bu toll noonu buñ koy waajal ña ko séq war nañoo toog xam la leen cay xaar ak nan la ñuy fexee ba mu jaar yoon buñ ko defut rëq-rëq bu ca am buñ ko yeddee kenn nañ ko yeddee seen bopp loolu moo waral daayira Muxaddamatul Xidma buñ màggalee ba ca ëllëg sa rek réunion gàmmu ak màggal lay boolewaat ak màggalu déwén lay boole def bilan ci màggal gi way jël ay note fas yéene nag def ay amélioration ci manque yi nga xam ne seetlu nañ ko yu baax yi moom jàpp nañu sëñ bee ñu koy defal moom sëñ bee gàttandu yu baax la yi nga xamante ne ay manque la te bàyyi ko ci ñun ñi nga xam ne ay donga am lañ te mëtuñ ko ay donga loolu la ñu xool ñun suñu taxawaayu donga nan la ñu fexee ba bu ëllëgee du amaat li ñu fi dajale mooy nan la ñuy fexee ba dernier réglage yi mooy màggal gi waajal nañ ko bu yàgg nan la ñuy fexee ba dernier réglage yi ñu fexe ba def ko ci ak dëppoo loolu mooy tax liggéey bi sotti loolu Sëñ Matar Kan dana ci ñëw ndax man li ma ci kàddu yi ma ci yëkkati lu gën a jëm ci fàttali li ñu tax a jug lan la loolu mooy mais lu pratique li moom man ci partie théorie bi laay wax mais partie pratique bi Sëñ Matar dana ci ñëw ak yi nga xamante ne yu ñu war a misaal la li ñu tax a jug mooy màggal moo tax sama intervention ci ñetti point rek ci lay tënk mooy lan mooy màggal gi mooy lan ki nga xamante ne moo digle màggal gi ak lu tax mu digle ko mooy kan fa ñuy màggali muy Tuubaa kan lañ fay fekk si ak nan lañ ko war a fekkee loolu mooy ñetteelu tomb bi
incha allah loolu bu yàlla defee tawfeex noonu lañ koy tënkee tomb bu njëkk bi mooy màggal wax naa léegi événement la mais du mahrajaan ci arab mooy festival ci tubaab festival daanaka day am ay mbir yoo xamante ne bu ko manqué sans subaat biñ ko joxoon day manqué waaye Sëñ Tuubaa ñun dañoo wutal beneen mbir bu mën a wuutu mbir moom nga xamante ne moom mooy événement lu mel ne festival yoo xamante ne ay nit dañ ci daan féexal seen xol ak di ci def ay mbir yoo xamante ne dëppoo wut ak ñun li ñu lislaam digal ak li Sëñ Tuubaa santaane mu wuutalal ñu ko ci wutal ñu bis boo xamante ne ñu ne tuddee nañ ko bi ko Sëñ Tuubaa door a santaane 1921 ñu bari ci ñi taarixal yoonu murit wax nañ ne ci la ko sëñ bi njëkk a santaane 1921 ci ak nekkam la loolu boobu ma nga njaareem boo demee ci Irwaawu Nadim day wax ne ba ko sëñ bi di santaane moom màggal gi neen dafa am ak lëg goo xamante ne am na ku ko jàpp ci mbokk yi indi ko waaye lëg googa daa am lu mu doon leeral si na mbiram demee nag loolu xissa bu gudd la boo xam ne duñ ci ñëw waaye ba sëñ bi diglee bañ bàyyiwaat lëg ga ba mu dem ca la leen wax ne leen nag lëg gii daa am lu ma doon wax si mooy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar mooy bis ba ma génnoon dem ca tukki bu rëy ba nga xam ne ca laa demoon noonu yóbbu nee na dem ga ma demoon lëg gi daa ñëwoon di ma xibaar si tey ne ma nattu ya yàlla daan def ci bis booba saa yu ñëwee yàlla dama daan teg ay nattu yu ëpp wala yu doublé yi nga xamante ne moom lañ ma daan teg ba ma nekkee ci biir liggéey ma koy dégg waaye daa ñëw tey si di ma xibaar si ne nattu yooya day suñu borom soppi na ko léegi lu mu daan nekk ci ay nattu rek da koy wëlbatiku di nekk ay xéewal di nekk ak fay goo xamante ne dootu dog ba abadan daal di ne kon dama bëgg bis boobu nga xam ne mooy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar nga xam ne ci laa génnoon dem ci liggéey bi saa yu dikkatee koo xam ne sama mbégte sa mbéga su dikkatee na nga ci def ay bernde Sëñ Tuubaa bernde la santaane na nga ci def ay bernde daal di wutlu moom ci nettali Sëñ Mulaay Buso moom Sëñ Mbàkke Buso am gàtt buñ ko joxoon di aw bëy mu ne nañ koo soppil ab gàtt am xar ngir mu def ko ci bis booba defarlu ko ci bis boobu moom Sëñ Tuubaa jëm boppam xar mi nga xam ne moom la njëkk a def ci bisu màggal Tuubaa moo ko def ak yeneen nettali yi nga xamante ne yenn ci Sëñ Balla Faali la jaar te mooy rayloo na ko itam ay gàtt ngir mu def ko ci màggal gi loolu yëpp li muy firi mooy màggal Sëñ Tuubaa ko santaane ndigalal Sëñ Tuubaa la moom mooy ku bëgg a def loo xamante ne ndigalal Sëñ Tuubaa nga na nga fonk màggal di ko def ndax Sëñ Tuubaa moo ne koo xam ne sa mbéga bu ñëwatee nang ma ci sant la yàlla googu nga xamante ne moom la tuddee bis bi nag murid yi tuddee nañ ko nu ne ñenn ñi tabaski waat lañ ko tuddee te mësulee na ñàkk ñor ndax mag ñi am na ci ñoo xam ne tabaski waat lañ ko tuddee woon ñenn ñi sax dem na ba bu ñu amee menn xarum tabaski duñ ko rey ci bisu tabaski bi day jël xar mi bàyyi ko ba safar ñu rendi ko ci bisu màggal gi ngir jàpp ne ñoom màggal def ndigalal Sëñ Tuubaa loolu sunna soos moo leen gën a sax ñor ci tabaski gi sëñ bi dégg ñu naan tabaskiwaat la ne leen ba nañ koy tuddee màggal ndax di daw lu mel ne bidaa loo xamante ne da nga koy sos mu mel ne diine daa santaane benn sha'ira mooy lu màgg loo xam ne lislaam moo ko santaane nga mel na ku koy tuddeewaat beneen mbir boo xamante ne xamuñ ko woon ci cosaan ci cëslaayal lislaam loolu la Sëñ Tuubaa di bañ moo tax mu tudd màggal moom mooy baatu màggal ci moom lañ ko njëkk a déggee donte baat bi mi ngi woon ci wolof ñëpp xam ko waaye connotation bi mu am sens bi mu am Sëñ Tuubaa moo ko jox ndax moo yi
ñi jàng linguistique xam nañ ko mot dana soppi sens di soppi maanaa ci kaw niñ koy utiliser looloo tax ay concept di judd concept boo gis baat ba am na cosaan am racine boo xamante ne ca cosaan la mu doon firi buñ ko conceptualiser léegi dootu fireeti loola waaye lañ jublu ca lañ ko jublu ci maanaam bees bi ñu ko jox rek moom lay xam loolu ñuy jàng ay mustalax ak yooyu ñoom ñoo koy xam loolu mooy mustalaxaat Sëñ Tuubaa tuddee ko màggal mooy lu rëy lu ñuy màggal mooy lu rëy ndax mbir moom lu rëy la Sëñ Tuubaa lim am ci boroomam ci liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ko amee liggéey bi mu liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam li ci gën a rëy tukki bi ci la bokk de tukki bi moo waral màggal moo tax Sëñ Musaa Ka naan bu dul ko nag demam gi wolof nasraanu te kon billaahi ñépp dem niiraanu bu demutoon daray àdduna du ko jar daray àdduna du ko jar waaye dem gim dem liggéeyali boroomam moom képp ci wéet ndax bañ koy jëlee Mbàkke Baari Jolof gannaaw xalwatu ba mu def Tuubaa xalwatu ba yonent bi alayhi salaam ñëwee dane ko daraja ju góor yàlla di am ci boroomam daraja jooja am nga ko moom laa lay indil di la wan ne la yow yaay xutbu zamaanik xutbu zamaanu sa jamono yow la ko yàlla tabbu mooy képp kuy wut mbir ca yàlla fii may wax ak yow yaay kilifaam loola 1895 la ca Daaru Xuddoos ca jàkkam jooja ba yonent bi alayhi salaam ñëwee di ko yëgal loola di ko jox xibaar booba sëriñ bi gis ñi mu àndal ñu sol ay yére yu rafet takkook sangam ba alayhi salaatu wassalaam ñooñaay waa ahlu badrin sëñ bi bëtam jël na xutbu zamaan gi ko yonent bi alayhi salaam di wax ne ko indil naa la ko tey garaat boobu lañ lay takkal mu ne ko xutbu zamaan gi de baax na lool bëgg naa ko lool waaye am naa lu ma ko gënal yonent bi alayhi salaam ne ko loola lu mu ne ko bokk ci ñii takkook yow gu sax dootuma takkalikook yow foo nekk ma nekk fi sa wet loola moo ma gënal luñ ma mën a jox ci ay daraja ak ay wàccuwaay ki maqaama sama diggante ak sama borom yonent bi alayhi salaam xamal ko ne ko loola day la ko daan maye faat na te mooy dem ca Badar xeex tuur deret ndax inna allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwaluhum bi anna lahumul jannata loola ñooña dañoo jaayoon seen alal di ko joxe ci yoonu yàlla jël seen bakkan tayle ko di dem ci ay guerre di ànd ak yonent bi alayhi salaam moo leen jox daraja ju kawe jooju ñu am ba mën a taxaw ak yonent bi alayhi salaam ne ko loola lu wees la te bëgg gii nga ko bëgg am na ay nit yàlla yoo xamante ne bi nga tollee fii nga toll fi sa borom bëggoon nañ ko waaye bañ leen gaaralee natt ay yi ci nekk ak yoon yi ñu war a jaar ngir am ko ku ca nekk dafa delloo avance dañoo delloo avance sëriñ bi ne ko yow yonente bi yàlla bi alayhi salaatu wasalaam sama ruux mooy sama bakkan moom laa yorut nekkut ci sama loxo ndax ruux mooy dund ak faatu ci loxol yàlla la nekk waaye natt yi nu mën a toll jom ak fit wu ko dékku am na fi buñ ma téelee ruu gi danaa yanu yan bi liggéey bi ba am li ma bëgg yonent bi alayhi salaam siñeen teg moom ne ko kon baax na waaye garanteelu ko ne ko sa ruu gi moom doo ci faatu moom loolu yonent bi alayhi salaam garanteelu ko sëñ bee war a jéem a lijjanti moom lu mu def digganteem ak boroomam ba mu garantil ko ne ko du ci faatu mu engagé wu foofa ngir bokk ci waa ahlu badri te nee na bi may dem ci tukki bi booba ngëm yàlla gu mat sëkk mi ngi ci man iman ak islam ak ihsaan amu ci dara lu ci manqué ci man lépp egg naa ci fañu plafonné fañ ca yem Sëñ Basiiru nee na bi ñu ko laajee kon loo doon wuti ci tukki bi dane kamaalul iman
ak kamaalul ihsaan ak kamaalul islam loolu laa doon wuti ba mu signé ak loolu yonent bi alayhi salaam natt ya war a njëkk a ñëw Tuubaa la war a ñëw mooy fa ñu màggalee ji waaye ñagoon na ko ñag bu matum ñag ca Matlabul Fawzayni moo tax natt yi mënu ko faa fekk looloo ko génne yóbbu ko Mbàkke Baari Jolof ba mu demee ca xalwatu yam doon def ca la jaayanteeg boroomam ci luy tax ak ruuxam du des ci liggéey bi ca la bindee xasida ak hasbunallahu wa ni'mal wakiilu hamidtu man yaasimuni min ad-darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar ca la ko yàlla wax imshi laa taxsha darar yàlla ne ko bul tiit bul ragal xamal ne sa bakkan du des ci liggéey bi ca la génn wuy ndigloo Sëñ Fallu mi ngi naan ba mu génnee ca jàkka ja ca bëccëgu gaawu di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar duggaatu ci kër gi dane bagage yépp nañ ko fekk ca garab gam taxawoon ci guy ga nekkoon diggante bu kër gi ak jàkka ji fa lañ ko fekk nee na mu jàpp ci sama bopp man ak sama mag ju baax ji Cheikh Moustapha daal ñu ñaanal daal ne dénk naa leen yàlla daal di wax saa baay Cerno ak mag ñi ñenn ñi yanu bagage yi ñu topp ci moom mu daal di jawari jeewal fa séenee dem fekk tubaab bi ñoom ña ngay waaj ñoom it di ko jël si waaye ci ndigalal yàlla la génnee këram waaye ba mu génnee lu ko ci fekk xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat bi madaxi alladi anhu madixu xasiru tas nañ sama kër tasaare sama njaboot tumurankel ma yóbbu ma ci ay barab yu sori yoo xamante ne kenn koo xamante ne yàlla ñor na ko nekku fa ku may yërëm wala ku may defal dara nekku fa ma wéet fa ak sama boroom maag jaami yàlla yi nga xamante ne jaami yàlla yi nature bi rek lañ muy am ndox ak i garab ak i njaay àll ak i picc la bokkaloon nekk diggante maa yomba ba liggéey ba mat sëkk ayaa baxaru waxid laa tusallis fa rabbuna taala ani taslisi akrim bihi rabba Sëñ Tuubaa ba mu wàqanteeg jaam bu mu mën a wàqanteel ca fam doon liggéeyale boroomam nit kuy dundee bakkan koo xam dafa am ruu nekku fa ak géej la doon waxal moom la jàppee woon nawleem digganteem ak boroomam ba koy wax naan ko yàlla na nga seede yow géej gi bul ànd ak tubaab yi ci lu bon lii ñu may def xamal ne man jaamum yàlla laa buy liggéeyal yàlla boo xamante ne ramm xeet wi dong moo ma tax i nekk fii ci tumuranke gu metti gii ma nekk bàyyi sama kër bàyyi sama njaboot bàyyi samay donga ñëw wéet fii ci forêt boo xamante ne kenn ku ma yërëm wala ku may defal dara nekku fi kon bul boo ànd ak ñi bokkaale waaye gëmal yàlla yow géej gi la doon waar booba ni mu doon waaree géej gi noonu la doon waaree tubaab yi nga xamante ne ñoo ko yóbbu yëmut ci moom muy wéetal boroomam waaye tubaab yi da leen doon wax ne leen na ngeen tuubal yàlla fal ta'budu rabbakum wal tatrukul adada tuubal leen yàlla te bàyyi yàlla mi ngeen di wutal ay doom ak soxna te xam ne yàlla kenn dong la tawxiid juré jooju la nekkee woon foofa ba yàlla defal ko tawfiq mu wëlbatiku jóge ci tukkib géej gi ñibbisi ba njaareem mu door a santaane màggal kon koo xamante ne engagement bu toll nii la jël ngir lenn dong moo taxoon mu jël ko mooy rammu xeet yonent bi alayhi salaam boo demee ca sëñ Musaa Ka day wax ne sababu gaybatiya anna allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafi'an li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi nee na sabab bi tax ñu tumurankel ma génnee ma samay bokk yóbbu ma ci tukki bi benn sabab donc ay sabab la sabab ba ci jiitu mooy yàlla sunu boroom moo ma bëggoon a jox daraja ca moom te daraja jooja faww da koy jaarale ci am natt la yàlla di defal xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf nattu la koy xayma loolu la Sëñ Musaa Ka wax ca nattoo di kiraani lawliyaa yi ku weddi laajal xayrul anbiyaa yi te la wax ne bayit woowu ne li yàlla di defal nit ki nga xamante ne yàlla moo ko sopp bëggal ko boppam bëgg ko jox ay daraja te mu nekkul lu mën a jëf da koy teg ay nattu yooyu bu ko muñee mu yéegal ko ca maqaama ak daraja ya nga xamante ne moom la ko yàlla bëggal kon tukki bi benn la ci daraja yoo xamante ne Sëñ Tuubaa waroon na koo am ci boroomam te ci tukki bi la ko amee yàllaa ko bëggoon mu am ko ba ci topp mooy wa an akuna shafi'an li qawmi ñun ñii ku nekk ameel na njukkal Sëñ Tuubaa ndax daa sonn
ngir mu ràmm ñu ñun saafi'an li qawmi ñun ñëpp ci xawmu lañ bokk ndax Sëñ Abdullah daana wax ne naasu ak xawmu ñoo fi nekk naasu moom képp koo xamante ne say tànk mi ngi féete suuf sa bopp jëm kaw ci naasu nga bokk waaye xawmu buñ ko waxee mooy aw nit woo xamante ne yàlla rek leen ñor loolu la Sëñ Abdullah firee woon diggante naasu ak xawmu ne bokkuñ kon Sëñ Tuubaa ñun ñi nga xamante ne ñooy ak xawmu moo ñu tax ñoo ko taxoon a jug ngir mu ràmmuñu ginnaaw lam doon daj ñun la ko doon dajal kon am nañ njukkal ci mu ñu digalee ñu def bu ñu teree ñu bàyyi ak di damu mbégteem saa yu nekk buñ goree loolu moo war a nekk suñu taxawaay suñu diggante ak moom ba mu jógee ci tukki booba lam ca góobee yo ko Sëñ Mbay Jaxate di wax naan ko gile may kay xanaa gabong nga ko ngoore gile may kay xanaa gabong nga ko ngoore gile may yow xanaa kongo nga ko jiiree gile may kay xanaa gabong nga ko ngooree may gu réy googu mu am indi ko ñun ñëpp ñu ciy xewlu tey buñ goree war nañoo def ba lu ñu digal ñu def ko màggal gi la ñu sant màggal gi nag lim ca digle mooy sant ñu santale ko ci boroomam Sëñ Tuubaa dafa échoué plan bi nga xamante ne moom la seytaane doxoon digganteem ak contrat bi mu signé woon digganteem ak boroomam seytaane ba mu juumloo suñu maam aadama ba mu génn ajjana yàlla wàcce ko ci kaw suuf ngir natt ko moo ñu bàyyi fii ci kaw suuf ndax ajjana mooy suñu kër fa lañu war a ñibbi ku yambare ba ñibbi woo fa nag loolu sa affaire la waaye ajjana lañ dëkk ku fi dof lu ba réer ba dellu foo xam du ajjana loolu sa problème la waaye ajjana moom fa lañ jógee ñun fa lañ mooy suñ cosaan ñun doomu aadama yépp mooy suñ cosaan ndax yonent bi sa moo tax ne ñëppay dugg ajjana illa man aba ñu dul ñi nga xam dañoo lànk bañ a dellu ñi lànk bañ a dem nag loolu seen problème la sëriñ bi moo échoué plan seytaane boobu ndax aadama bi mu jotee yàlla ba mu indi ko ci kaw suuf daa kóllërante yàlla ci ne ko dinaa jaar sa jaam ñi nga wàcc ci kaw suuf sëti aadama yi danaa leen jaar ci kaw jaar leen ci suuf jaar leen ci ndeyjoor jaar leen ci càmmooñ jugee leen gannaaw ñëwee leen kanam ngir lan wala tajidu aktharuhum shakirin wala tajidu aktharuhum shakirin ngir li ëpp ci ñoom duñ nekk ay way sant duñ nekk ay santaakoon Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa def benn arbitrage mooy dafa atte ne saytaane li nga waxoo dëgg te loola ci njëlbeenu tukki bi la ko leeral ay yasaminillahu anda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaawali nee na saytaane maa ngi ko rendee ca jeewal joggi ci koll bi jàll ba reconnaître wul jëll booba nag waaye ba mu dellu see njaareem moom dellu si waat na ci yéen jolof sax door dellu si njaareem loolu dañuy yàggal suñu objectif duñ ci jaar waaye nee na ca jeewal laa rendee woon saytaane ne ko la nga waxoon sa digganteeg sa borom ci ne ko da nga dox digganteeg jaam yi ba li yàlla bëgg ci ñoom mooy ñu dellu àjjana duñ ko def danaa dox yow sa digganteeg jaam ñi ba li yàlla bëgg ñoom ñu def ko la tax la ko jiitu mooy iblis yàlla da koo digal sujjóotalal aadama mu bañ sujjóot booba bu wuuteeg sujjóot bi ñu def ci julli la sujjóot bi ñu def ci julli ay ponk moo koy def ak ay cër da ngay samp say ñaari baaraami tànk yu dey da nga koy samp sukk ci say wóom teg say loxo juróom-benn ngóob nga door a teg sab jë ñu sopp ca nga teg sa bakkan yii mooy matal ab sujjóot ci julli lu wuuteeg sujjóot bi yàlla digle woon ci ñu sujjóotal ko Adama ndax loola sujjóotu ixtiraam la woon sujjóotu worma sujjóotu nangul yàlla iblis daal di bañ ba iblis bañee sujjóotal yàlla booba Sëñ Tuubaa na ne ko li nga bañaloon aadama ngir sëg rëy ba yàlla alag la ci dana tàggat aw nit ñu nangul ko sëti aadama yi mooy première défaite bi iblis am digganteem ak boroomam ndax sujjóot bi ñuy sujjóot nii moom la yàlla digaloon iblis mu bañ Sëñ Tuubaa sàkk ñoo xamante ne kenn ku nekk bu gisee boroomam day gaaw di ko sujjóotal
ngir defetu iblis booba di am nangu dogalub yàlla ak teraanga yàlla jëm defal karamatul insaniya ngay nangu loola di ko def loola benn ci defet yi la ñaareel bi mooy wala tajidu aksaruhum shakirin duñ sant yàlla def leen wa qalilun min ibadiya shakur yàlla def ne Sëñ Tuubaa santaane mbirum cant ba àdduna bépp ay nit di fa jóge di daje Tuubaa di sant la yàlla di sant la Sëñ Tuubaa boroomam loolu di beneen échec boo xamante ne am na ko noonu lañ ko mën a toppee ci diggante arbitrage boo xamante ne am na ko digganteem ak boroomam kon li mu am ci boroomam liggéey ak jom ak fulla ak fayda ju mat sëkk taxawaay boobu la am digganteem ak boroomam ba yàlla def ko ni mu ko def moom Sëñ Tuubaa muy kéemtaanug yàlla di xejju boroomam ni ko Sëñ Muntaxaa di waxee lam ñu sant ci ñu def ko ci màggal gi mooy bernde alxira bu weesoo sant yàlla gi ci dajaloo gi luñ mën ci jaamu yàlla ñu def ko loolu mooy cant gi waaye dafa am cantug wax ak cantug jëf i'malu ala daawuda shukran waaye wa qalilun min ibadiya shakur Sëñ Tuubaa cantug jëf la santaane ci màggal gi cantug jëf googu nag mooy joxe ay bernde yooyu moom loolu murid yëpp xam nañ ko ñu ngi koy waajal waaye buñ jógee ñun ñii fuñ jëm mooy fa Sëñ Tuubaa tëdd tey fañ ko mujj a gisee ca Tuubaa murid bu nekk jubluwaayam destination finalam mooy jumaa ja d'accord jumaa ja kuñ fay fekk Sëñ Tuubaa mu baax mi murid buy dem ci Sëñ Tuubaa war naa am lu mu waajee war naa waaj ci mazharam ci bitteem mazhar mooy ni ngay soloo ba ku la gis xam na yow mii ci borom Tuubaa nga jëm loolu da ko war a waaj murid buy dem ci Sëñ Tuubaa ku ko gis war naa xam ne ci kii kim jëm am na wàccuwaay bu mu am ci xolam bu dee jigéen war naa fexe ba ku ko gis xam ne kii ka mi jëm de warmaal na ko ca melokaan ba mu war a mel ca nam war a soloo ca teggiin yam war a làmboo ca na mi doxee ak na mi waxee ak la mi def bu dee góor bu soloo watif bi war naa wane ne kii de ka mi jëm kum warmaal a ngi ni waaye jug di dem ci Sëñ Tuubaa xàmme wuñ la kuy dem ci nituk àdduna dëgg-dëgg loolu du war ma ju murit bi war dox digganteem ak comme tolloog Sëñ Tuubaa ci moom loolu benn la ndax jàpp ngeen ne kuy dem ci Sëñ Tuubaa war na yëkkati kàddoom di yuuxu ca kaw ak nit di ko dégg jàpp naa ne Sëñ Muntaxaa bu ne woon tëll fii yaakaar naa kenn du yëngu du ma wax kenn du nooyi ndax ku nooyiwu dangay faatu waaye jàpp naa ne kenn du yëngu loolu moo war a nekk teggi ne murid yi ana moo Sëñ Tuubaa mi nga xam ne demul fenn jugu fi foofu ñu koy fekk am na ñuy fay wax ak moom mu leen di wuyu Sëñ Tuubaa moom nga xam ne dañoo gëm ne mi ñuy dégg di ñu gis ndax war nañoo nekk fi moom di wax ay larax wala ñu jub ko di yuuxu wala di wax mbiri àdduna duy teggin suñu diggante ak moom ñooñu di ñëw di fekk Sëñ Tuubaa itam wala melokaan wii ñi leen di dalal nga xamante ne ñoom ñoo fay nekk di làddante nit ñi ak di leen wan fi ñu war a jaar di tàqale góor ñi ak jigéen ñi di liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéey bu rëy boobu nga xamante ne ñoom lay liggéeyal ci jumaa ji ñooña nag ban melokaan lañ war a mel ñoom ndax ñi dalal ñoo leen war a gën a yaru wala ñoom ñu war a taqoog Sëñ Tuubaa googu dafa war a feeñ ci ñoom kuy woote woone man maay liggéey ci rawdab Sëñ Tuubaa bi maay liggéey ci jumaay Sëñ Tuubaa ji nga xamante ne fi la Sëñ Tuubaa nekk kooko war naa feeñ ci moom bu nekkul sax ci barab ba boo nekkul Tuubaa foo nekk ak Tuubaa la war a nekk ci yow ndax kuy jàngale war a wane aw yoon du wàcce aw yoon saa yoo wàcce aw yoon ña nga war a jàngal ñoom ana fuñ jëm moo tax ñun ñi nga xamante ne ñoo war a dalal loola Sëñ Matar dana ci ñëw ci détail waaye comportement bi ñu war a am ci teggiini ziyaar kii ziyaare man koo am mooy la ca jiitu mooy ñu xam ak xam moo ci jiitu
ndax kuy jàngale da ngaa war a xam ku ràññeewut jan teggin lañ war a jox Sëriñ Tuubaa mënu koo jàngal kenn ku xamul lan mooy teggini ziar mënu koo jàngal kenn ku xàmmeewul lan mooy col ko góor ak lan mooy col ko jigéen ci ni ko lislaam santaane ci Sëriñ Tuubaa léppam lislaam la ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam la fi wuutu te mat ko sëkk kuutaay ku xàmmeewul loola wóoroo nekk ci barab bu ñu digle ak a tere kon kuy digale foofu ak a tere war naa xam teggiini ziar waaye moom mu am yaatu dënd ci mën a laabiire ak teqantal ki nga xamante ne dafa xamut ba xamal ko xamaliin woo xamante ne day ànd ak teggiini murit yi mu war a àndal ndax am murit bu waxee wërte bokk ku bokkut ku dul am murit ca teggiini na mi waxee am murit bu doxee war naa wute ku dul am murit ca teggiin ya mi doxee comportement yu mel noonu lañ war a am vis-à-vis ak Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ne amuñ lu dul moom te féete ñu fépp te fiñ ko war a féete mënuñ ci dara lañ ca mën a kus néew ci ndimbalam ak tawfeex xam rekk la in uridu illa al islaaha mastataatu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu xam naa ngir njëkkante ak waxtu wi jotaay bi Sëriñ Fàllu da ko def ngir mën a xamal ñin àndal liggéey bi taxawaay yi war a taxawe te barab mag boobu ndax juma day barab boo xam ne nii màggaay gi jégg na dayoo bu amee nag li ko yokk muy jumaa joo xam ne nii dafa nekk ci biiram sunu yaakaar yi tey ak àdduna muy barab ba am yeneen barab yi fa nekk di ab jullikaay di daaray kaamil kon jaadu na buñ jubee màggan ni ko sëñ bi waxee léegi nii sunu berndelee yaram yi wala berneel ruu yi teg ko nag ci ndigal lu sell ci aw yoon wu jub daayira bi ñëw fii nag te yilif te ëmb mbooleem daayira yi teew fii di fukki daayira ak ñeent daayira bi leen yilif di leen teete di leen jubbanti mooy daayira mu xaddamatul xidma moo tax lii am bu fekkoon àndu ci waa Xidmatul Rawda lu bëgg-bëgg lii du jàppandi kon liggéey bii ñun ñoo koy piloté muy daayira bi ci njiitu Sëriñ Fàllu Mbàkke ñu war a ñëw fii Thiès ñu ngi ko defee ci yi weesu woon kon lépp loo ci gis mu jub rek jaar ci yoon rek nangu kilifteef moo leen ko may xidma nag mooy daayira boo xam ne nii ñaari yoon la mas a toog ak sëñ Saaliwu Mbàkke di laaj ndigal te ndigal yi mu am yépp ci sëñ Saaliwu Mbàkke ci sëñ Alaaji Baara Mbàkke ci sëñ Sidi Muxtaar ñoom ñoo koy tànn seeni xel jébbal ñu ko biñ juddoo ci 1994 te booba ñi ko waral mooy ay mbooloo yu bokkoon fu ñuy jànge di doomi soxna war a delloo njukkal Sëriñ Tuubaa ndax jëf jure ji mu jëfal ñu àndandoo ak sëñ Afiya Buso ak kilifa yi di ëpp ci waa Tuubaa teew ci kanam sëñ Saaliwu Mbàkke wax ko itte ji na ko jumaa ji leen bëggoon a taxawe ci tàqale góor ñi ak jigéen ñi ci julli àjjuma di ko laabal sëriñ Saaliwu Mbàkke ca mbaax ga nangul ñu ndigal li jox ñu aw tur jox ñu feuille de route fi ñu war a jaar tudde ñu Muxaddamatul Xidma daat ne liggéey bii day seen maam Sëriñ Tuubaa moo leen ko dencaloon kon nag
ndigal lang noonu ñu commencé ci jumaa ja di bale ci jumtukaay yu tumuranke booy comparé départ ba ak tey jii da ngay gën a yéemu ci foppe ay morceau ci ay balay sëgg ànd ak ay jumtukaay yoo xam ne nii doy na waar fekk fa ñoo xam ne nii li ñuy def di ay tuut tànk di ko def bëgg a jubbanti ay mag dana laaj coona ak réeroo ak ñàkk déggante waaye ci njàmbaaru waa daayira bi suñu aas yi bu sax ñu àndal ñu jéggi mbooleem pakk yooyu borom bokk kon boobu ndigal moo ubbi mbir ma sëriñ Saalihu moo ci dolli ñaari julli yi mooy ayit yi Tabaski ak Korite daat ne ni ngi taxawoo àjjuma ji na ngu taxawoo julli yooyu ginnaaw bi demal nan fa ndax ci liggéey bi ci njàngale mi ak jubbanti bi danoo gis ne saa bu ndee xutba ci làngu arab di wax ak jullit ñi ak murit yi di leen xupp di leen tàggat di leen dàggi ci jaamu yàlla xañ na xutba gi làkk bi mu doon tumuranke nag ñoom ba mu ñoo dégg arab yi te xutba gi ci mashabu Malik mun doon lu arab moo taxoon ñu toog ak moom wax ci ak moom mu ne day leen jiital ak ubbee mooy bayaan yi am ci njëkk ñuy julli te bayaan yooyu yaakaar naa àdduna bépp ñu ngi koy roy léegi sëriñ Saalih moo ñu ko wax ba pare nag teg ci lu am solo daan ne nantaan ñoo xam ne nii seen xam-xam mate na ko ak seenu yar seeni teggin ak seenu multe moo tax xutba gi ba léegi nii da ngay dégg naa yax di muñ cee bokk tànn bi moo seere donte murit gi bari na ay borom xam-xam lool waaye nag barab boobu moom daa nekk barab boo xam ne nii dafay wax tànn gi daa war a seere lool ginnaaw bi mu yónnee fu waat fi te boobu dana yub koor boo duggee ci jumaa ji xam nga Tuubaa moom dañoo tàmm bu ndee waagal koor ñu tuddee ñu ñëpp ñu déggal jumaa ja fas ga tudd ko ak fas julli gee taalal loxo sëñ bi mu dàgg ñu fàttali sëñ Tuubaa naan woore muy ab yóbbal waaye dafa jaar ci biir jumaa ji jëm si Saaliw fekk timis di bëgg a jot jumaa ji xaw a xóoy maam làmp bari lakk waa ji dellu suñ Saaliw ko wax bi mu dëppee fekk ñu defar làmp yi mu ne yaakaar maa ndey waa kër afi yooyu day lépp loo gis jumaa ji war koo def dara ko def loolu moo indi ci ñun saa bu ñu jub koor wala màggal ñu waygal jumaa ji soppi piil yi lakk ventilo yi am jafe-jafe lépp lu mën a gaañ nit ngir wàccal ko wàccaayu mucc ayib sëñ Saaliw ci dundam moo yónnee waat ci ñun daat ne dafa am yu ko naqari ci li wër pénc mi te yooyu dañ fay jële pénc mi ndax bokkul ci li war a nekk benn mooy ñii wër di diiwaan mu ne leen fi jëlee ak ñiy jaay ay béjjéen ak ay xoor ak ña fa nekk di weccee muy manqué ak auto village yi fay jaar ak sareet yi ak jur gi fay jaar loolu moo ko yónnee wax ñu ko daan na nag taxaw lañ ci ba mu deñ jàpp naa ne deñ na ci wër penc mépp ginnaaw bi mu déggaat beneen yónnee beneen waat daal ne suñu afiya président bi dama bëgg ñu taxawul ma armée lu njëkk yi ndax dama dégg yu fay xew yoo xam ne nii wóor a faa xew ci wàllu wàccaayu matut jullee gu am ay damm-damm
denc bi jaarul yoon mu jox ñu ndigal pour ñu corriger ko loolu moo indi ñu commencé ca armée njëkk ya doon corriger loolu ba jubbanti ko ba bàqee fekk ko ci ginnaaw bi ay kilifa ci Touba yu mag nekk ay rak ay doomam ay njabootam ñoo àndandoo dem ci moom nekkoo danoo gis Madina ak Makka ni muy mel koor ñu bëggoon loolu ni ko Ahmad léegi nii sëñ Touba mi nekk fii ni Makkay mel ci koor ak Madina mel noonu jumaa ji mu nangul leen ko daat ñuy woo daat nañu taxawu leen loolu ñuy wax ba mu dëppoog ñu ko bëggee moo indi ci jumaa ji weeru koor ñuy def ay conférence def ay ndogu yoo xam ne nii àdduna bépp gis nañ ko muy ndogu yu jaar yoon dëppoo ak sunna ci génn àddu Sëriñ Saaliw Mbàkke Sëriñ Alaaji Baara moo yokkaat liggéey bi daat ne minbar bi fi ñuy jaar ci jëm minbar bi taxawu leen ko ndax minbar boobu il faut war a nekk daa war a nekk ñu ma xam ne nii saa bu imaam amee jamaj ñu mën koo corriger saa bu kilifa ñëwee ñu mën koo tagal te foofu dara mujj pëccëxoo mun a ligganti leen ko dolli ca màggal Tuuba mu ne ñu ànd na ak Sëriñ Basiru Abdu Xaabir ci liggéeyu màggal Tuuba yéen lan dénk gépp gan gu ñëw Tuuba te ñëwal sëñ Tuuba ci invitation mu ko ne wax invitation dalal ko yaatal ko toppatoo ko berndeel ko def leen ko moo indi ñun waa xidma mbooleem délégation bu jógee ci yeneen kër yi ak fu mu bàyyi koo màggal ñun ñoo leen dalal ci kër sëñ Tuuba yi di leen toppatoo daayira boobu nag moo am xalaatu taxawul lii ba ndigal yooyu ñu joxoon du saaw sëñ Sidi Muxtaar tamit jamonoom dafa ñëw ànd ak ñun liggéey ndax ñoom ñaar moom xam na lépp démb liggéey bi yokku ca lu am solo muy tëj armeel njëkk yi joxe ndigal ñu ubbi Baqiya te xam ngeen ne armeel yooyu tëj gi bu fekkoonte ne daay taxawu ci ni mu ko bëggee woon du ko amee noonu waaye ñoo ko tëj ci ndigalam ubbi Baqiya teg ko ci aw yoon ba àdduna sépp di roy Baqiya ci ni muy taxawee way dawlu kon daayira bi nekkut daayira folklore nekkut daayira boo xam ne nii day ñëw di dox ci loo xam ne nii du sunna baa mi dox ci loo xam ne nekkul ndigal Sëriñ Tuubaa moo tax ñun li ñuy tere ci biir jumaa ji day dëppoog tereb islaam teggin yi day dëppoog teggin yi Sëriñ Tuubaa jàngale ñu koy roy moo tax léeg-léeg nga dégg loo xam ne nii mbedd mi da koy aaye mbedd mi da koy aaye te ñu duñ ko aaye ndax lan waruñoo roy loo xam ne nii roy luñu ko kon yéen ñi war a ñëw nag war a toppatoo liggéey boobu day jaadu ci yéen ngeen jëfandikoo ndigal yi xam ne nii mooy xam ak xàmmee ba kenn du leen këf baa mu leen di def loo xam ne nii bokku ca mu tax dan daan leen yéen ñi xam ne ñëw ngeen ci liggéey boobu saa boobu sa jumaa koo xam ne nii la muy def du ab yar du ay teggin ci biir jumaa ji na nga ko jubbanti ci teggin yu mat ndax jumaa ji moom da ngay man di julli baa ngay jàng baa ngay sikkar baa ngay siyaare ñeent yi boo ci bàyyi rek da ngaa bëgg a def ay caaxaan te loolu kenn ko dégg kon mooy ñiy màggal si ñëpp na leen bàyyi xel ci loolu koorom muy julli baa muy sikkar baa muy jàng baa muy siyaare kooku li muy def ndigal la am na ci droit bu ko génn jumaa ji waaye nag foo fekk koo xam ne daa toog rek yor appareil di fo rek di sëy mel noonu moom dañ koy corriger ne ko li nga def day wutee ak teggin yi da nga ko war a jubbanti bam wuyuwoo teggin yooyu jumaa ji nag comme que am na matériel fa nekk ay téere nga fa
ak jumtukaay yow mu ñëw ci jumaa ji da ngaa war a sàmm jumtukaay yooyu war koo bàyyi xel waaye bul def nag baa ngay finati li murid yi xewal ñu bëgg mooy ŋàbb jël dara ci biir jumaa ji naan mu koy barkeeloo romb am muket bu dagg wala ab karaafi jumaa ji baab téere nga jàpp ne lii jumaa jeeku moom rek kon am naa droit ci barkeeloo ko loolu moom du ay teggin bokkul ci lii war a def ci biir jumaa ji niki noonu bépp col goo xam ne nii dëppawut ak diine col nag dafa am ñaari xaaj daa am col goo xam ne nii diine da koo digle ci góor ak ci jigéen am col goo xam ne ni ñun suñu aada moo ñu ko xewal waxoon naa suñu bàll sax mu waaj lu mel noonu ba ma ngoo xàmmee góor bu sol yére yoo xam ne nii nëbb na jumbu xam ba ci bëti wóomam kooku sariya may na ko mu dugg ziyaara ba mu dugg julli kon rikkuwaay bul gis rek ku sol col gu xaw a gàtt ci góor waaye nëbb na cër yi ba ci wóom yi nga jàpp ne kii da nga ko war a dëpp déedéet loolu ci sariya dina may na ko waaye bu solee nag yére yoo xam dafa yaraax moom góor dañ kaa war a laa biir nag na ko lii du yére yi jumaa bu dee jigéen tol gi bu mu xat bu mu yaraax bu mu nekk colu góor ni ki góor gi mu nekk colu jigéen góor jigéen li nga xam ne mooy dañ koy tere mu sol colu góor moo xam ab baylaat la ni nga ko tuddee wala ab sëñ soin bu wala am njamkut loolu moom du yére jigéen ku koy sol tamit xamal ne yaa ngi xotti war ma yaa ngi wuute ak ndigal yi ñun nag boo solee mel noonu ñu jumaa ji mu xat dañ lay téye mu gàtt dañ lay téye mu yarax da lay téye mu dëppoog colu góor ñu téye la kon li bëgg mooy yow miy ñëw nga sol col goo xam ne nii day muur say kër ba dara du feeñ ci yow ndax loolu mooy ndigalu col ci jigéen bu dee xeeti photo yi am xew léegi xam ngeen ne photo tamit bokk na ci li gën a xew ci àdduna bi léegi sinab yeeg yu mel noonu dan ne ci biir jumaa ji bépp photo boo xam ne nii daa boole góor ak jigéen du wor ma nit nag mën naa jumaa ji taxaw ci biir jumaa ji photo bu dee moom kese muy góor photo moom kese bu dee jigéen waaye boole góor ak jigéen ci lu ngànt boobu moom dañ koy tere ci biir jumaa ji ak li ko wër wala boog ngay sinap di ki dugal ay musique wala ay xiin doonte xas da lay wax mu am na tëgg loolu moom dañ koy topp ndax jumaa ji nag foofu taxaw ñu ngi jàkkaar ak yow ci ay caméra yoo xam ne nii jàpp si la moom day yomb lool kon nag photo yooyu ak xeet seen yooyu ñu koy aaye ak clip def ay vidéo yoo xam ne nii daa am musique wala ay xiin loolu tamit jumaa ji dañ ko fi tere niki noonu jël sa caméra ak foo mën a bàyyi ko moo xam ci site la wala ci télé la ngay filmer ci biir jumaa ji ak li ko wër dañ koy tere nooy def da ngay ñëw ci biir jumaa ji laajte waa daayira bi daal di jël ci ñoom aw carte woo xam ne mooy wane ne laaj na lu bëgg a def noo koy defee ak foo koy defee nga leeral ko lu bare bari la waaye nag am na yu xew léegi ci ay jeexale danga koy méttidu ko summil sa mbaxana dindil kaala gi summil dàll yi yooyu moom ñun waruñ cee bokk sol mbaxana ci jumaa sunna la kenn watoo tekkaloo kuy siyaara si ay jaaroom wala ay takkaayam wala ay téléphone kenn koo ko def muy góor ñi muy jigéen ñi kenn terewu ko
mbaxana ci jumaa sunna la jigéen nag la muy def ci aw yaramam moo xam da koo bënn moo xam da koo njocc moo xam da koo diw moo xam da koo yooyu bu nëbboo cëram yi ñun terewuñ kenn génnaluñ ci kenn te loolu mooy liñ tëral ci liggéey bi ma jeexale na jumaa ji lépp ñépp la lu ne ku nee nga ca dañu koo dénk ñi ñu ko dénk seen bët mu ngi ci rikkuwaay bu fa kenn tere loo xam ne nii islaam terewu ko rikkuwaay bu fa kenn def loo xam ne nii day xotti war ma ci xam naa ci gàttal ndax waxtu jeex na lu laa bëggoon leeral doon des na ci dana àgg ci yeneen groupe yi waaye maa ngi taxaw foofu di ziyaara ñëpp di baalu àq wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wax ji day du gudd waaw xanaa teewaay bi rek moo doon ñu ñëwal suñu bopp ci bés bi wane suñu cofeel wane suñu kóllëre ginnaaw bi nga xamante ni ñëw ngeen sama bureau ngeen yëgal ma jataay bi bàyyeeku ci ndigal loo xamante ni mi ngi jóge ci xalifa bu tedd boobu ngeen ñëw defe ko Cees defe ko suñu ëtt suñu responsabilité mooy ni ñu koy defee ak ñépp ñu accompagner leen ci bisi kemtalaay suñu kàttan lépp yombaleen lépp lu ñu man bokk ko ak yéen ba ngeen am ci réussite ak najaaxa bi nga xamante ni moom ngeen ci soxla loolu rek moo ci doon suñu yitte rawatina bés boo xamante ni lépp dañ ko jagleel maam Cheikh Ahmadou Bamba kooku ñëpp ameel na ko njukkal waaw ñëpp bi ngeen ñëwee sama bureau wax naa leen ni leen sëriñ bi ci kuy gëstu ku ne kéemtaane wax naa leen ni leen sëriñ bi li mu bind boo ci yamoon rek di ko saytu koo xam ni fii la jàngi nampe fii ci biir réew mi bind li mu bind ak loxa arab bi mu ko binde ak niveau bi mu ko binde ak li mu ko ci bind ak xat-xat yi mu ko binde loolu rek doy na sëkk am njàngale boo xam ne ku ci nekk saa soo xëyee di nga ci am waaye boole woon naa dolli ci ni li ma gën a yéem ci sëriñ bi du loolu waxin la nag dégg la laaj loolu yéem na ma ndax yàlla dafa def may liggéey ci université di fa jàngale kon xam naa xam-xam ak bind waaye ma ni leen man li ma gën a yéem ci sëriñ mooy aw fitam aw fit laa xamul genn góor yàlla gu ko ëppal aw fit ñi ne ci salle bi yëpp ku ci procureur joxoon ab convocation suba du nelaw mu ni wool ma sëñ Fallou Mbacke ah jamono bi ñu nekkee ci conférence bi lañ ma fi indil aw këyit ñu naa wuyu procureur waaw Serigne Touba jàkkaarloo ak pouvoir colonial lépp ak dooleem kan moo nekkoon avocat am kan moo ko doon défendre kan moo nekkoon société civile am di marche yan rajo wala yan journaux ñoo doon bind nañ ko libéré moom képp kot mu jàkkaar tout le pouvoir colonial ca daraam tardewul ndax kuy bind bu nattu ñëwee danga ko fay teg ba ne ñaari fan yi de liggéeyuma ndax sama bopp ma doon metti nangama waaye xoolal li wadd ci natt boroom xam-xam yi dañu wax ni yenn historiens yi sëriñ bi mu jógee ci tukki bi muy ñibbisi ñi jëkk a daje ak moom dañu jooy ndax jeexitalu tukki bi ci yaram wi ci ay coono
kooku la ñuy wax ay mbiram Serigne Touba ci aw fit ci pas-pas ci programme boo xamante ni programme na ko loo xamante ni sumb ko pour doomu aadama du pour murid yi rek de pour doomu aadama yi yépp yàlla jéggal leen li ko ci dal ci natt mu jàkkaarloo pouvoir colonial boobu ci ay prison ci xat-xat ci exil lépp lu ñuy teg martyr teg nañ ko lépp lu ñuy teg martyr teg nañ ko loo xamante ne am na ñoo xam boo leen ko tegoon seen bakkan dem bakkan bi yàlla moo ko sauver rek mais am na ñuñ teg lu gën a métti loolu ñu ñàkk seen bakkan kon martyr la mën nañ ko jàppee martyr ndax lépp lu ñuy teg martyr rek teg nañ lépp lu ñuy teg martyr muy prison muy exil muy yeneen ni natt yuñ mën a wax ak yuñ mënul wax yépp teg nees la bokk man ñi ma jël yàlla xam ne damay gëstu ci histoire bu may gëstu nag ci histoire yamul ci l'islam ak Grèce antique Rome antique islam pouvoir politique bi fi yonent bi jóge xew-xew yi amoon Seydina Abou Bakar Seydina Umar Seydina Ousmane Seydina Ali ba ci xilaafa umayyad les umayyad bi mu taxawee ak li xew ci xuloo ci xeex ba ci Umar ibn al Abdel Aziz bi ñuy considéré comme 8e calife des umayyad parce que histoire lu ma ñor la waaye soo ma ñu ma woon génneel ñi nga xamante ni dëgg 3 yoo xamante ni ci histoire de l'humanité jaaxal nañ la nga teg ko liste boo ma doon génnee 3 dama ci boole maam Cheikh Ahmad Bamba histoire de l'humanité nag laa waxuma histoire du Sénégal de l'humanité la waxuma histoire du Sénégal histoire de l'humanité comme modèle achevé ndax jaar-jaaram ak li mu liggéey loolu moo ma yéem ci sëriñ boobu di nuyu ñëpp di sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu kilifa yi teew ci jotaay bi yépp kilifa yi ma tudd ci ñaar rek muy Cheikh Ahmad Bamba Touré mi fi jóge ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di ñaan suñu borom yàlla mottali yéene yi mag ñi am ci moom ba dénk ko ma nuyu tamit koo xam ni kilifa la ci man waaye mbokku deret la mbokku pas-pas la muy Mame Madické Badiane ñu koy nuyu bu baax a baax di ko ziyaara di am mbégte teew ci jataay bi di ñaan suñu boroom liñ fi dabu si ci barke yàlla nañu ko yàlla jox ñun ñëpp ñu ngi nuyu ki doon def waxtaan wi di ko taxaw déglu nañ ko bu baax a baax di ko ñaanal suñu boroom yàlla gën a fecc làmmiñam yàlla defal ko leeru dënn di feddali suñu kóllëre ak sëñ Balla Diouf mi nga xam ni moo ñëw boole ñu ci mbégte mi di mu ñëwee seet si ma wax ma ko li ma ko waxoon rek mooy da ngeen a ñëw ngir boole ñu ci barke bi nga xam ni borom bis bi moo ko fàggul Sénégal ak humanité bi yépp kon suñu teewaay ak suñu taxawaay ci bis bi farata la ci ñun
ndax jàpp nañ ni bu ñu fi ñëwee ak bu ñu fi taxawee yiw rek lañ fiy jëlee barke ak yëkkatiku kon sëñ Balla ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax yaag jëwriñ Hamza Fall bi nga xam ni yéen a ñëwoon yëgal ñu bis bi ba ngeen ñëwee tamit li ma leen wax lu simple la mooy da ngeen a baax rek boole ñu ci mais boroom bis bi mën na bisam ba pare ndax ku gis mbiram xam ni fàggul na lépp boppam ba pare kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax di ñaan suñu boroom lii yàlla na jëm kanam yàlla na yàlla di ko yokk ba faw te am nañ ci yaakaar bu baax a baax bu ko defee li sama mbokk wax rek docteur Babacar di ko nuyu au passage mënuñu am luñ ci yokk ci mbiru sëñ bi fi ma toog léegi di boroom xam-xam bi di waxtaan benn aaya rek moo ñëw sama bopp mooy suñu boroom dafa wax ci suuratu tawba wa qul i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun maanaam jëf leen jullit yi na ngeen jëf li ngeen di jëf suñu boroom teg na ci bëtam yonent bi teg na ci bëtam waa pénc mi ñu ko séq ak yéen teg nañ ci seen bët mais mu am sew-sew boo xam ni boo ko gëstuwul ci biir aaya bi mën nga juum nga jaawale jëf yi dafa am jëf yoo xam ni ña ko jëf ak jëf ja na mu toll suñ boroom rek moo ko xam te moo ko mën a àtte ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ni moom la suñu boroom jox ko mission damay jàpp ni nag liggéeyu sëñ Tuuba ñun liñ ci xam rek lañ mën a wax ak fiñ ci yem waaye ka xam mayam dëgg ak dayoom dëgg ak na mu toll mooy suñu borom subhanahu wa taala ak yonent bi nga xam ni moom la doon liggéeyal nekk ci toolam lam ca bind bàyyi ko fi daf ñu koo baaxe rek pour njaboot gi mën cee tegtaloo waaye la mu am dëgg ci suñu borom ak ci yonent bi ñoom ñi mu ko séqal ñoom rek ñoo ko xam loolu nag yàlla nañ ci yàlla dottil ay xéewal xeeñcu biñ koy xeeñcu di ci jéem a teg suñu tànk yàlla na suñu boroom wan ñu ci loo xam ni at mu ne bis bu ne dañuy yëg yokkute ci suñu wàll kon ñu rafetlu wax bu baax jataay bi gërëmaat bu baax santaat bu baax ñi ñu ci boole di leen wax ni incha allahu rabbi fii ak yàlla mi ñuy may ñu nekk ci commune Thiès Ouest lii saa bu xewee ci Thiès ñu organiser ko fi bu ñu yàlla mayee dinañ ci teew ak yéen te luñ ci mën dinañ ko taxaw incha allahu rabbi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax kon ñu wàccee foofu kàddu gi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Fallu Mbàkke njiital muqaddamatul xidma, Sëriñ Amdi Faal xalif général de Baye Fall di njiital wormay Tuuba moo lay nuyu ci kaddu yi mu yónni ak njabootam di ay doomam njaboot gang fa yabalan ñu indi bara atuba daa àgg ca moom bi mu jaaree ci Sëriñ Cheikh Ngunda mi ko nekkal réseau de Thiès mu wax ko ni ko Sëriñ Fallu moomee ti mu njiital muqaddamatul xidma ndaje moomee ñuy dem ca Thiès na nga ma ca yabalal njaboot gi kon sëriñ baa ngi lay nuyu ci turu Sëriñ Cheikh Ngunda falaa jóge tey ba ma Alaaji Fall di wax booba maa nga fa booba midi la agsi fii ngir yàlla ak bis bii ak na mu toll ca sëñ ba ngir muqaddamatul xidma worma ji ngeen am tam moom muy njiital wormay Tuuba sëñ Muntaxa jox ko
mu yebal doomam sëriñ Fallu Faal mum sëñ Seexuna Faal mum sëñ Muudu Moustapha mi ngi nii toog boole koog doomam sëriñ Fallu Faal mum sëñ Seex Ngunda mi ko nekkal fii ndax moo mag ci région bi fii mu ne moo tax mu jox ko liggéey ba boole koog Madike Badiane mi yor seenub liggéey ci Madina Faar ci kër Cheikh Ibra Fall sëñ bi ne mi ngi lay nuyu di la ñaanal ndax Cheikh Ibra Fall kat xetma dong la amub cër ci sëñ Tuubaa bi xetmatin aw bi hubbin aw hadiyati kon mi ngi la ciy jàppale waaye yaa ngi koy jàppale ci baatu maamam ja Cheikh Ibra Fall ba ca dolli ko waat sëñ bii wax na ko muy wor may Tuubaa ak jumaa ji lay biir jumaa ji na ca muqaddamaatul xidma di liggéeyee tax na sunu wor ma ji nga xam ne nooy kaaraange dëkk ba sax duñu fa jëm ngir wor ma ji dégg nga teggin yi mu wax ci ab jullit bu góor ak bu jigéen sart ya ko lislaam digal yépp sëñ bi wax na ko ca loola teg nañ ci sunu bët noonu ñii ndaw yi nga xam ni ñii nga xam ni ñoom la sëñ bi di yamal ci wor may Tuubaa la dara ci première corniche ba ca troisième corniche lépp ñuy bëgg ko wormal dëkk ba ngir jëmm ja ko moom ak jëmm ja fa tëdd ak ñañu àndaleen ci liggéeyub sëñ Tuubaa bi ca lépp di liggéeyub rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon sëñ bi ne mi ngi lay nuyu ci turu sëñ Cheikh Ngunda mooy yebal njabootam gii kii di Mamadou ji tamit daanu kàddu sëriñ bi tege ci njabootuk sëñ bi la moom mii maamam ji jur ndeyam maa ngi moom a bokk benn weer Moussa le maire Diop mii damit baayam sama ndijaayi leng la noo bokk lépp ci Baytu Dakar xam naa li ñu doon ci ab juddu xam naa li ñu doon ci daara xam naa li ñu doon it ci pas-pasub liggéey am maire ak muqaddamatul xidma daayira bi ak liggéeyub Cheikh Ibra Fall ñooye moom atte ummatu rasulullahi gi yàlla di sàmmaloo sëriñ Tuubaa moo leen war a tax a jóg muy seen njariñ sëñ Tuubaa dañu daay borom yi njariñ yu àndut ak lor saa nafsin bila dararin Cheikh Ibra Fall nag moom ba mu ñëwee lan tànnaloo birra hattaa tunfiquu mimmaa tuhibbuuna moo di aw saar wa muy royee ba muy liggéey la sëñ Tuubaa li gën ci moom mu jox ko ki gën ci suuf si muy Cheikh al Khadim wa salaamu aleykum wa rahmatullah. voilà man maa ngi tudd Alioune Badara Diouf nekk fii ci camp sapeur bu Thiès ànd fekk sama collègue Fatoumata Thiam ak Ose Diatta sunu teewaay fii tey mooy won leen juste les premiers gestes de prompt secours maanaam dara bu amee lu ndaw li ngay xeeb mën nga ko def dimbali doomu jàmbur dimbali doomu aadama pour mu bañ a loru ñett lañ bëggoon a def mais xam naa temps bi moo ñu ko dul may dañoo njëkkoon a bëgg a gis luñ naan malaise bu ñu xoolee ne malaise c'est trop fréquent dafa fréquent trop anamu lekk na ba suur añ na ba suur amee na malaise daanu na dee na voilà léegi ñu won nit ñi nag léegi nit bu amee malaise nan ngay xamee ne kii dafa am malaise lan ngay xool ci moom ak nan nga koy mën a dimbalee en attendant ñu yóbbu ko kër docteur beneen bi ci topp mooy nit bu xamee nan la ñuy xamee dafa xam bu ñu jógee ci foofu xool ndax moo ngi nooyi wala nooyiwul am na luñ ko war a defal am na luñ ko warta defal lépp loo ci xeeb rek mën na ko lor lépp loo ci def mën na ko dimbali moo war dafa baaxe ngay xam yenn gestes yu ndaw yooyu noonu non seulement mën na la servir dans la vie courante sa kër ci mbedd mi sa bërëb liggéeykaay voilà léegi kenn wératul bi ci mujj mooy extinction incendie lañ bëggoon a def waaye xam naa du fi mën a xaj ak temps bi maanaam suñu soxna yi góor ñuy togg ci waañ bi te yéen a ngi waaj a jëm ci événement bu mag voilà maanaam gaz yi ni ngeen di ko utiliser tey ñaanuñu ko yàlla gaz bi bu tàkkee nan nga koy fayee sans am ay risques bëggoon nañ ko fee démontrer vite fait rek pour ngeen xam am ci aperçu bu ndaw rek pour beneen yoon bu leen dalee ngeen xam nan ngeen di taxawee loolu lañ fi bëggoon a gis waaye dama xamul ndax sama responsable ndax gaz bi ma ko waxoon wutal na ma ko waaw wala déet sotti na mooy gaz bi ma la waxoon gaz butane de 6 kilos rek bu jàppandiwul rek amul benn solo
luy duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li voilà ma tàmbale ñu gis luy malaise tubaab danaan malaise c'est une sensation pénible traduisant un trouble du fonctionnement de l'organisme sans que le sujet qui l'éprouve puisse en identifier obligatoirement l'origine ñu ne elle peut être fugace durable ou survenue brutale ñun lan la ñu seetlu ñun ñëpp malaise dafa fréquent ci kër yi ci bureau bi ci mbedd mi ñi muy dal ñëpp buñ leen dimbaliwul dañuy gën a loru yéen lan ngeen di woowee malaise ngeen jàpp ne tey képp kuy def crise malaise lañ koy tuddee waa ji am méttitu bopp ba mu sonal ko ñun malaise lañ koy woowee méttitu biir ba mu sonal ko malaise lañ koy woowee màggal baa ngi ñëw des fois naaj bi day tàng rang bi seere nga xër ci sëñ bi bëgg a ziyaare tàngoor bi jàpp la ba nga commencé miir ba daanu malaise la lekk ba ëpp macha allah ba biir bi fees ba mënatoo dara bu la attaqué malaise la forme de malaise la nekk ci fu sedd trop ba trop ba mu sonal la malaise la dafa bari ay xeet waa léegi doomu aadama bu amee malaise lan ngay njëkk a def ñett yi lañu soxla pour nga xam ku am malaise da ngay njëkk a déglu moom mi amee jàmbat dina la wax lii moo koy metti dina la wax soit sama biir mooy metti wala sama bopp dafay metti wala damay miir mu nekk sama mbokk pël yi mu yendu ci suba ba ngoon lekkul ba xiif ba mu sonal ko lool surtout ñoo amee ulcère xam ne waruñu xiif trop bu ko commencé dal forme de malaise la léegi yow lan ngay déglu moom maanaam ses plaintes jàmbat yi mu lay jàmbat yow loolu ngay déglu ci moom boo dégloo njàmbat yi dina la ne ah sama bopp mooy metti kon nga xam ne kat kii boppam mooy metti mu ne la sama biir mooy metti wala man kat ab séeréer laa damaa xëy soo ba tey lekkuma cere nga xam ne ah sama waa ji kat dafa xiif est-ce que duñ ko wutal ci tufe yi mu lekk ci ba biir bi fees loolu ngay njëkk a def moom mooy déglu nga waa ji njàmbat na la lii moo koy metti boo jugee ci njàmbat bi ba pare da ngay xool yow lan ngay xool ci moom tu observes les signes maanaam mandarga yi muy wone ki amee malaise day ñàkk day mel na ñu toog ci bërëm bii mu am clim waa ji toog di ñàkk yu metti nga xam ne kon lii dafa anormal ku amee malaise signes yooyu da koy wone benn mandarga ci mandarga yooyu dafay ñàkk dafa la naan dama sonn comme si dafa daw wala mu defoon effort physique bu bari te fi mu toog jugu fa sax dafa bokk ci mandargay malaise des fois dañ naan ko tu as la visage pâle maanaam day mel ne ku commencé à changer couleur mel ne ku commencé xàll kanamam gi mel ne luy changer couleur inégalité des yeux day mel ne ku gëmmentu bët yi sutante xoolin bi demeewu ko am na ñoo xam ne sax bu leen dalee sax seen da ngeen gis seen déformation gémmiñ gi day mel ne lu demee boor ndeysaan ci cosaan gars yi dañ naan wax daa dugg duusu guddeeg jinne ji mbéj koog mbir yooyu te fekk yooyu yëpp xeetu malaise la daa mel ne sama bokku séeréer ba rek lekk yàpp bu bari guddi gi naan ko am yeewu gémmiñ gi demee boor ñu ne dañ koo mbéj du mbéj de malaise la voilà yooyu ngay xool ci moom yooyu boo ko xoolee ci moom nag il faut agir bi njëkk bi nee naa leen da ngay déglu maanaam les plaintes de la victime après boo dégloo plainte yi maanaam njàmbat yi mu lay njàmbat après da nga war a xool lan ngay xool mooy signes yi mandarga yi mu lay won xam ne ni kii dafa amee malaise bi ñetti bi mooy il faut agir comment agir moom mooy nga mettre ko au repos maanaam nga dalal ko mu toog wala mu tëdd loolu mooy agir du ñëpp la ñuy toogloo nag du ñëpp la ñuy tëddloo waaye sëñ bi dëgëral rek dëgërul rek jumaa ji soreetewul moo waa ji di la jàmbat biir buy metti bopp buy metti nga ne ko yow da ngaa yambane loolu waaye xoolal dëgërul tuuti rek nañ dem yàggul léegi ñu àgg buy dox di daanu éviter leen loolu nit ki bu la jàmbatee jëlal la peine nga xool njàmbatam lan la douleuram lan la nga xool ban saafara nga ko mën a apporter képp ku am difficulté respiratoire maanaam jafe-jafe nooy
sa dënn mooy metti nga am asthmatique saay bu la malaise dalee da nga leen war a defal position bu ñuy woowee position demi assise toogoo tëddoo mais da ngay ndësu da ngay toog mel na ku wéeru booboo gën a baax ci ko am jafe-jafe nooyi position boobu lañ la war a defal même yow moom soo nekkee yow kase sax mu commencé laa dal position boobu ngay jël non seulement dafay éviter des gênes ventilatoires maanaam sa jafe-jafe nooyi bu jafe woon da koy yombal léegi mais bu sa dënd di metti nga sëgg wala nga nekk asthmatique mu sonal la nga tëdd déedéet boo jaaxaan da ngay toog nga def demi assise maanaam da ngay toog nga mel ni ku xaw a ku ndësu dellu ginnaaw position boobu moo baax ci ku amee malaise bu dee dafay jàmbat biir bi bu dee jëm ci côté biir bi kooku da nga koy tëral mu jaaxaan nga yëkkati tànk yi day éviter contraction au niveau des abdominaux yi bu contracté wu rek day am relâchement waa ji dina nekk ci jàmm nga woo kër docteur ñu yóbbu ko nit ku amee malaise ñett yooyu ngay def da ngay déglu xool nga agir comme ku mu fi dalati ñaanuñu ko yàlla boo leen ko gis mais ku mu dalati noonu nga koy dimbalee waaw beneen bu gën a fréquent nag mooy nit ñu xëm ñi auparavant sax léegi nit ñi xaw nañ see am tuuti notion nit da daan xëm nemm ñu yëkkati loxo mu ne nemm ñu yëkkati tànk mu ne yem ñu ne wuy wooli leen imam mu jëm commencé tari saari ñu waajal ko waaji làkku na déedéet nit du xëm rek dee nit mën nga ko woo mu xëm du la wuyu loo yëkkati ci moom mu bàyyi c'est pas parce que dafa dee wala dafa kii dafa xëm kase dafa xëm dafay arrivé ci kër yi ñëppay jaaxle ku nekk daw di yuuxu diw deena loolu bu leen dalee am na ni nga war a def ñun nag day baaxoo bu ñuy jàngale di wax ngeen di dégg di def ngeen di gis am na nu muy demee sax yéen dañuy defloo ngeen mën ci am notion pour ngeen mën a capter bu baax li ngeen di def d'une manière très ramassée rek damay woo sama collègue yi ñu defal leen benn démonstration bu ndaw ci nit bu xamee nan ngay xamee ne kii dafa xëm benn signe ñaareelu signe ba bu xamee da nga war a xool ndax moo ngi nooyi wala nooyiwul bu xamee di nooyi dafa am nu ñu ko war a tëralee parce que am na ni nga koy tëralee bu baaxul mën na ko lor mën na ko yóbbu ba arrêt cardiaque xol bi mën na taxaw léegi nag ma won leen vite fait rek sama collègue yi ñëw dafa leen démonstration bu 2 minutes maximum ngeen xam ku xam nan lañ koy defal osekaay allongé wul nii tëddal nii ñu jàpp ne nit ku daanu la mu nekk ci kër ga nekkul ci kër gi ngeen dox ba yem ci mbedd mi mu dox ba daanu yéen ngeen yem ci walla mu nekkoon mag mu feebar tëdd ci kaw lal bi jékki-jékki ne nemm wuyootu leen ngeen woo ko ba sonn wuyuwu leen lan ngeen di def boo leen ci yemee ki koy dimbali bu ñëwee da koy njëkk a wër ñëwal wër bi màndarga yi lay seet ci moom li ko mën a lor mu génne ko mu puus ko nële mu randu beneen wër bi mooy ki daanu ni tëdd walla ki gaañu tëdd ndax amul fuy nàcc ci moom bu xoolee loolu yëpp amul après mu ñëw tester ce qu'on appelle la conscience maanaam xool ndax dafa xam walla xamul nan la koy xoolee du yëngal ay cëram de day jàpp loxo bi ñaari loxo yi bu ko mënee jàpp mu jàpp ko mais bu ko mënta jàpp day jàpp loxo bi ak benn mbagg bi fële maanaam du yem ci benn cër kase de ndaxte nit ki mën na daanu am paralysie ci benn côté
nga koy seereloo loxo bi du la ko mën a seeral parce que loxo bi dafa paralysé mooy waral boo amee AVC yenn parties yi dootul dox boo yemee ci genre victime yooyu nag nga naan ko seere bësal su sama loxo nga jàpp loxoom boo amee AVC du mës a bës nga jàpp ne kii dafa xam te xamul gis nga mu woo ko ci turam bu dee yaa ngi may dégg bësal samay loxo defloo na ko waaye ki tëdd bësul ay loxoom ki tëdd bësul ay loxoom mu ne ko sëñ bi wala soxna si bu dee yaa ngi may dégg tijjil say bët gis nga wax na ko waaye ku tëdd tijjiwul ay bëtam deful dara ci lim ko defloo lii mooy première mandarga yi inconscience nit ku xam lii mooy première mandarga automatiquement bu xamee da ngeen di dégrafer maanaam yolomal waxuma dindi de waxuma futti tamit yolomal laa wax yolomal lépp loo xam dafa seere ci moom il faut toujours préserver l'intégrité physique et morale de la personne nit du daanu ci mbedd rek xëm rek nga commencé futti déedéet doomu aadama dañ koy sàmm cëralee ko dañuy yolomal bu dee soxna yi sunu soxna yi la maanaam dañuy desserrer rek seen soutien yi pour mu yolom pour mu bañ a serrer trop après ñu xool ndax moo ngi nooyi gis ngeen kii tëdd nii xëm buñ ko fi bàyyi woon kenn dimbali ko waxtu arrêt cardiaque la jëm xol bi day taxaw maanaam nit ku bu xamee ngeen bàyyi ko mu tëdd nii ñëpp di yooxu kenn dimbaliwu ko xam nga dafa jóge ci xëm kase bu yàggee xol bi mooy taxaw ñetti fonction moo am nerveux circulatoire détresse benn bu ci affecté benn bi rek day impacté sur doomu jàmbur lan mooy waral mu xam amee arrêt cardiaque gis nga ni mu tëddee nii moom contrôlé tul benn cëram n'est-ce pas xam nga contrôlé tul benn cëram da ngeen di dégg des fois ñu naan gaawal bi laa moo wan làmmiñ bi n'est-ce pas di ngeen di ko faral di dégg lii mooy ne wan làmmiñ bi dafay am tendance mu retourner mu chuter vers l'arrière-gorge parce que moom contrôlé tul cëram yow boo conscient wee yow yaa tifli sa bopp mais moom boo inconscient dootoo mën a def loolu dara làmmiñ dootu ko mën a def moo ne effet de déglutition yooyu du ko mën a def maanaam yuutit yeeg yooyu du ko mën a génneel boppam yooyu day dellu ci arrière-gorge bi day fatt nooyi bi parce que ku sa nooyi jàllul bu yàggee sa xol taxaw mën na ko yóbbu arrêt cardiaque mooy waral automatiquement nit bu tëddee jaaxaan nii da ngay gaaw nga def ce qu'on appelle bascule prudente de la tête vers l'arrière maanaam xool leen day teg conc bi ci suuf teg loxo bi ci jëbi beneen bi mu jàpp ci sikkim bi mu yóbbu bopp bi nànk ci ginnaaw lii bu ko defee rek di nga gis làmmiñ bi day jóg gis nga bu ko defee rek da nga gis làmmiñ bi day jóg bu làmmiñ bu jógee day déglu lan lay dégloo noppam lay utiliser lexam ak ay bëtam nopp bi lan lay déglu maanaam respiration bi buy nooyi dina dégg ay bruit ce qu'on appelle les bruits normaux ou les bruits anormaux am na ñoo xam ne bu ñuy nelaw dañuy xandoor xër foo tollu dégg xam ne ñii dañuy nelaw loolu lay wër si moom beneen bi mooy day xool ndax li muy nooy dina ko laal ci lexam xam nga lex dafa sensible loo ko jegale rek bu amee souffle da koy sentir bëtam yi mooy day xool ci biir bi wala ci dënn bi moo ngi jug wala moo ngi wàcc benn bu mu ci am benn moo xam ne victime bi maanaam kii loru moo ngi ki daanu moo ngi nooyi ba tey du ko bàyyi mu tëdd de foofu lay ñëwee defal ko position latérale de sécurité maanaam position bi koy permettre kii xëm di nooyi tëdd te du am benn jafe-jafe ñu xaar secours yi ñëw dimbali ko day jug mu waajal victime bi mu préparé ko gis ngeen dem na ci tànk yi da koy préparé day dajale tànk yi benn par benn du jàppandoo ñaar yi de parce que bu jàppeendoo ñaar yi day tiire da koy sentir bu xëccee da koy sentir ci ndigg li te mën na ko andil paralysie mooy waral benn par benn lay jël mu ñëwaat ci côté bi mu nekkoon bu ko neexee côté bii la ko war a tëralee wet day jël loxo bi mën ngeen ko xool ci vidéo bi mu former angle droit
gis ngeen mu formé angle droit carrément nii gis ngeen angle droit bi après mu toog nii ci wetam mu jël loxo bi féete boppam mu jël loxo bi mu nuyu beneen loxo bi téye bu baax yëkkati jàpp ci conc bi daf ko ci keru nopp bi ci keru nopp bi maanaam du fatt nopp bi ci suufu nopp bi la koy teg beneen loxo bi ama bii loxo dootul bàyyi beneen loxo bi dem jëli ci genou bi yëkkati ba genou bi tegu xëccal bu baax ba genou bi tegu xëccaatal genou bi très bien mu reculer tuuti moom mu arrière xoolal basculer Bombardier sax bu tëddoon ku gën a tuuti bu ko ñëwee bu ko defee ni day tourner bu noppee mu bloqué fii mu rocci loxoom étape bu am solo mooy day tijji gémmiñ gi fii day ñëw mu tijji gémmiñ gi nii gis ngeen pour maanaam yuutit yeeg liquide yeeg yépp mën a génn su ko defee après fii mën na toog woo sapeur yi wala mu woo secours yi wala mu woo docteur yi koñ ba ñu mën ko yóbbu hôpital ku xam di nooyi nii lañ koy defal leer na du nag ñëpp la ñuy tëralee wet du ñëpp la ñuy tëralee wet képp ku xam di nooyi du ñëpp la ñuy tëralee wet maanaam ku jóge ci hauteur fu kawe daanu di xëm di nooyi kenn du ko tëralee wet parce que boo koy manipuler mën nga ko andil paralysie ku kon boobaa kooku ni mu tëddee jaaxaan nan nga koy bàyyee mais bopp bi rek ngay téye xaw koo yëkkati tuuti loolu la ñaan subluxation mandibulaire leçon bu ma laal rek day tijji beneen kon damay bañ temps bi rek yooyu noonu merci leer na voilà ku xëm di nooy lii lañ koy defal vite fait jugal di nuyu itam waa dëkk bi nga xam ñooñu fi dalal di teg nuyoo bi ci loxol suñ Bamba Touré mi nga xam ne moo fi nekk seen xaf sera murit suñ ko nuyoo mën naa yóbbaale ñëpp ak njabootu suñ Cheikh Ngounda Fall gi ak autorité yi nga xam ne ñoo ci dëkk bi gis ngeen fi léegi maire Babacar Diop ak maire West ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di teg nuyoo bi autorité yi seen loxo di sant nag waa daayira yi nga xam ne ñoo àndandoo teew fii ci kilifteef Moukhaddamatoul Khidma ci njiit si Ahmadou Mokhtar al imam mi nga xam ne moo ñi daayira Moukhaddamatoul Khidma ci taxawaay bu solo yi baaxoo def ngir waajale ko màggal gi ca ren ñi ñëw fii ci Thiès fekk si fi suñuy mbokk waa Xidmatu Rawda ci ngir suñ Banda Diouf di leen sant bu baax ci taxawaay ak positif bu rëy bi ni ci àndal ba tax jotaay bi mel nii mu mel xam naa sax su jotaay bi waxtu bi xatoon soxtu yaatu woon na ci mën a gën a yaatal waaye kon ñu ngi leen di sant bu baax yéen nañ positif bi ak joone yi day yëpp di sant tam mboolem yeneen mbooloo yi nga xam tam ñoo fi teew si xëy na moom tam wax jógee ñu xoj ba muy tudd kenn mënuñu tudd kenn waaye ñëpp teew nañ fi kon nag li am soo rek mooy li ñu fi taxoon a teew mooy ngir saleen ak fàttali leen yéen ñi nga xam ne yéen liggéey ci barab Sëñ Tuubaa ak ci jumaa ja di sàmmi wala barab ba waaye tam nag di teete nit ñi ngir ñu mën a def seeni siyaar ak di leen jàppale ci seeni soxla moo xam ku mën a naan wala ku bëgg a jàpp wala ku bëgg a ziyaare wala ku bëgg toog fenn béréb fa ngir maa def ay sikaram wala muy jàng alxuraan wala xasida yooyu yëpp yéen a koy jàppandal kon nag yéen ñi yéen taxaw ñu daje fi ngir su ngeen gisee ku mel noonu na ngeen a war a doxale ak moom sëñ Amdi Mbàkke ñëw na ci waxtaan am solo ba yaatal ko lool ngir ngeen diglu ko ñu bàyyi ci xel si mataar kat tam leeral na itam liñ leen fay doyee noonu ñu bàyyi ci xel bu baax baax ngir ñu mën a wattandiku njuumte loolu moo sabab ñu daje fii kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a fi teew wuut fi seeni booloo su ngeen demee seen booloo lañu dem fàtt loolu ndax lii mooy sabab jotaay bi kon nag ñu ngi jéggalu bu baax ndax timis dafa jot te mun ñu liggéey si Tuubaa waxtu julli di jot ñu avancé ci kàddu gi ñoo ngi jéggalu ñëpp di ñaan
daje ngërëm Sëriñ Tuubaa ci jotaay bi li ñu séenu ci dugg ci jàmm àggale ko ci jàmm ci am ci ndam ak ngërëmal yàlla lépp nag sukkandiku ñaam Sëriñ Tuubaa di ñaan yàlla Sëriñ Tuubaa gën nañu ba li tax ñu jóg ñaam ci suñ ko suñ jot alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatulah jërë ngeen jëf